ngir yéeg ci lu gaaw bépp xibaar bi am Porokhane abonnel ci sunu chaîne YouTube bii di Porokhane Actu TV te nga bës cloche bii. fekk leen ci liggéey bi dëgg la moom dañuy fekk leen ci liggéey bi dëgg la Mbàkke kon nag lii moom jaaru na kenn bañ leen cee jiitu ci fànn yëpp incha allah ñoom ñu ko waxee woon rek li mu soppi woon tur bi jox lépp Soxna Jaara mu tudd bëccëgu njëkk Soxna Jaara ni mu koy waxoon ci jotaay bi rek mën nañ ko defee lii moo waral bis bi lii mooy programme bi xam ne seen bis la ci li waaw seen nañu ànd yéen war teew ci incha allah lundi lay doon lundi ginnaaw suuf waaw baax na incha allah yàlla ngeen fekk jàmm incha allah doon tànk mbooloo mi nag moom kenn du ko présenté déedéet ñoo bokk mbooloo mi waaw kenn du ko présenté wallaay Mbàkke xanaa di rafetlu jéego yi rek ndax bu doon ngeen bañ a ñëw sax bu ngeen ñëwoon ñu ñëw fekk si leen ñu bokk waxtaan ndax ñoo bokk liggéey bi bokk sëñ bi bokk lépp bon sant nañ bu baax si ñëw gi nga xam ne ñëw ngeen si kër gi te it damay tàmm di wax ne nitu yàlla bu ñëwee si ab béréb day mel comme joxu dugub boo ko tegee dina fa bàyyi ay pepp boo yëkkatee jox ba donc loolu mooy xew li nga xam ne da ngeen ñu koy indil si suñ kër yi nga xam ne soxla nañ ko it bon ak cant bu baax a baax la di njëkkee nag di ñaanal suñu sëriñ yàlla gën ko fi yàggal te mu gën a ànd ak wér ndax ñëpp xam nañ taxawaay bi nga xam ne moom la am si umma islamique bi yëpp waaye bu umma islamique bi pare taxawaay bi nga xam ne moom la am si yoonu murit nekk kenn si référence yi ñi koy tiitaroo nag si ndax si wàllu zahir bi ak wàllu baatin bi yëpp bon bés bi suñ bés la duñ ñëw di fa taxaw comme maire ndax damay wax ne fonction maire day jeex mais ak taalibe dee moo koy jeexal bon dañuy jiital lépp lu ñuy def ak taalibe gi la ñuy jiital bon yàlla nañ fekkee bés bi ak jàmm dinañ bokk préparation bi muy ci xalaat yi muy ci communication bi muy it liy jëmmal bés ba dinañ ko bokk ak yéen incha allah di wax ne daal suñu xol sedd na dañuy lott sax léeg-léeg di wax yenn wax yi waaye daal xam leen ne ñëw ngeen seen kër ñëw ngeen fu ñu leen safoo ñëw ngeen foo xam ne bugg nañ leen te di am cawarte ngeen fii ñëw ndax lépp loo xam ne nii deretu sëñ Basiru la rek ñun dañ koy xoolee jëmm sëñ Basiru tey sa toogaay bi toogaay sëñ Basiru la may jox ndax itam yàlla def na sutura ba nga xamee ne am na njaboot goo xam ne fu chaise bi nga xam ne sëñ bi daf fiy toog mu fees del bu ñu fa toogee mu fees del loolu it ab tawfeex la ndax yar goo xam ne moom la yar njabootam si ak taalibe si mbiru si yoonu diine siraatal mustaqim ba nga xam ne képp ku si wax wala képp ku si dox rek boo ko séenee sa xel li muy njëkk a def mooy sëñ Basiru loolu nag mayu yàlla la ndax nit ki yàlla mun na ko may lépp waaye xañ lu bari njabootam moom ñu nag dañ sant yàlla bi nga xamee ne njaboot gi fii waajur yi teg tànk rek fa lañ teg tànk kon ñu ngi si sant yàlla bu baax yéen itam ñi dañuy ñaanal yàlla yàggal leen fi lool ngeen ànd ak wér ndax xam nañ mission bi nga xam ne moom nga ñu dox fii si Porokhane di ko doxal Soxna Jaara ndax sëñ bi dara ñoru ko lu du Porokhane ndax daaw bi muy wax bés bii fa la ma fekk donc ñu ne sargal Soxna Jaara mu jël koy delloo ko ne nañ ko def buntu kër Soxna Jaara loolu mooy wane ne dara ñoru ko lu dul màggal Soxna Jaara bon daal yal nañu ko fi yàlla gën a yàggal te mu ànd ak wér mbokki taalibe itam ñoom ñëpp yàlla boole leen fi yàggal ñuy yëkkati ndoo di wàccee ndoo ndax sëñ bi moom dara ñoru ko ku yàgg dégg waxtaanam lenn rek moo ko ñor njabootam nekk benn xaalis ñoru ko leneen ñoru ko waaye njaboot gi bu ñu nekkee benn rek moom lépp lu mu soxla am na ko te jotaay bu nekk ñun ñi nga xam ne ay magi taalibe leen ci kër ronam yàgg nañ fekkee jotaay yooyu te ba léegi ni moom lay continuer wax bon ñun ñëpp nañ gën a téewante ngir jëmmi sëriñ bi ñu ku nekk bàyyi xel moroom bu baax a baax ndax amuñ lu dul sëñ bi te noonu la ko buggee nit ki nag bu fekkee ne dafa nekk sa wasila la mu bugg rek si nga war a dox man de moo tax képp kuy taalibe sëñ Basiru bu ma la gisee nga gënal ma sama jëmm ci voilà jërëjëf kontaan nañ bu baax kontaan nañ bu baax amiin yaa rabbi amiin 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 yaa rabbi amiin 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 amiin
kon nag danaa leen digal bis bi ngeen dugal ko ci liggéeyu maam Jaara bu leen neexee ngeen tuddee ko bëccëgub njukkal maam Jaara Buso. bëccëgu njukkal soxna Jaara Buso. waa daara mu nawiru sudóor poroxaan ñoo baaxoo daal ziyaare ji sëriñ Bas poroxaan mu digal leen ziyaar bi ñu soppi ab turam def ko bëccëgu delloo njukkal soxna Jaara Buso. daara ji nga xam ni seen lépp poroxaan la ñuy tàggat ndaw ñi ci alxuraan ak xasida di leen tarbiya ak tarxiya liggéeyal si soxna Jaara jaar ko nag ci jàmbaat ji di sëriñ Basiru Mbakke poroxaan. bëccëgu njukkal gi di ñaari fan gannaaw tabaski ñu fas yéene dem si sëriñ Basiru Mbakke kilifa ak daara ji ngir jébbal ko xaddiye gi ñu baaxoo joxe ci ziar bi muy amee ci poroxaan ñu di ci woo mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yi mboolem membre daara mu nawiru sudóor muy mboolem section yépp yi ci réew mi ak bitim réew ndax daara ji yaatu na loolu fépp la nekk kon ñu ngi ciy woo ñëpp mag ak ndaw góor ak jigéen. 7e édition ziaru daara mu nawiru sudóor altine 9 juin 2025 nan ko bokk waajal.